Mesdames, messieurs, tous ensemble. Attention, ça va démarrer. 31 bu ren bii nii. waaw. non dina mel ni ba góor jaay Bamba ni nokk du leen. mais maa yow est-ce que ren pare nga mais nice pare naa mais yow sax au fait yow foo jëm yow ren. man si plaza infini maa ngi si plaza nii. SP. waaw. ak ban booy sa booy. waaw booy bu mool baal ci yàlla. bu tàng boobu noonu. waaw. ëpp na. waaw yow pare na nga am ëpp na. mais man sam booy bébé Aïcha. waaw booy moom laa war a àndal. waaw léegi am nu mu demee nag léegi. non booy bi sax attention dafa ma ni woon naa ko woo heure bii nii mu wax ma nu muy demee parce que kooku lii rëguñu. waaw léegi dara lu leer. léegi jamono pare rek ñu ànd ñun kat xam nga. arama càpp ko ñu duggandoo SP. dama koy càpp nice ñu duggandoo SP xaaral. ngi sonné. bi sonné ah. allo mon amour. ça va. yaa ngi cool di coolaale. waaw en fait li ma waxoon démb que ni naa la woowaat tey ñu confirmer ni muy demee moo tax ma rappelé la pour 31 bi 30 plus 1 bi. nga ni mënoo génn yow loolu ñu programmé ko pendant des mois nga ñëw tey naan ma mënoo génn luy loolu mais yow waaye kii raccroché na ma woon nee. ma raccroché. non booy baaxul quoi mais léegi nag yow léegi. waaw man damay mën a pat daaw pataat ren. est-ce que yow yaa ngi xoolaat affaire yi yow ren da ngay pat. mënul ne fu mu ko mën a lijjanti jee ba peeroo dañ koy lijjanti. booy bi def nga ma lu ma géntul woon lu ma dul mën a gëm ku ma ko waxoon. Tout a commencé quand nos regards se sont croisés. donc danga ma romb nii ma gis la am ay sentiments yu ma yëg ci yow gis la bëgg la loo ci xam. comme mbëggeel bi ngay woote ci yow dëgg la. mais bien sûr dëgg ci man moo waral ma taxaw fii xaar la nga romb ma ñëw di la tegal. loolu la kon yaa ko teree neex. ah kon comme demee na noonu sama xol féex na mais umpali woon tey la 31 léegi 31 bi nu muy demee. pour mën a yow rek 31 décembre fu mu yem neex. affaire da neex nga ma wax affaire da neex rek nga ñëwoo saa neex bu ñu fa jógee jaar kër ñëw ama neex. papa kii kan la. eh bien may ma booy gis nga ku xewul sa noos kenn dàqu la noos. ku xewul sa noos kenn dàqu la noos ku xewul sa noos kenn dàqu la noos million noos. Bonne année 2019.